sénégalais sëmbale ci njombe warul assemblée député yee nu njëkk a war joxuñu réew mi àq sedduñu ko cër député assemblée buy déglu tugal nguur gu ko bàyyi lu mu samp ñu tëral assemblée député yii nañ fa jógee nañ wate folli ñëpp kenn du fa jege assemblée daa war di tënk ay pexe yu jur njëriñ saytu ni nguur gi di doxe ngir ndawi réew mi la ñu tànn yu ñu fal yóbbu assemblée ñu war di nu waxal député day ami xalaat ci lu defar du kompaloog réew yi tëgal ya di nu wor député askan wa ko fal bu mu ko wor donte ca parti ba mu jaar ba ami cër député wërte wate luy juri mbugal ci askanam ngir chef de parti bu jubul député askanam du tànn ku ko doy mu di ko xeex ngir bëgg fitna ako xay député wërte defu yet assemblée ngir di ca xeex nguur guy liggéey di sëmbale député bitse bu ñu naal bëgg a defar réew mi da koy wate ci mbég bañ a soxor député yi lu ñu def ak lu ñu fi wax ci xeetu njambe bu amoon réew mi torox na réew mi jël seen carte fas yéene wate ba nguur gi am assemblée majorité na Sénégal taxaw ci aar procès bi te sàmm Sonko ak Jomaay ci xare bi assemblée ak député bopp bu du waxu yiw de su ko fal ci mel ni réew ñu di ko naw alxames ñeenti fan ci weeru juillet 2024 Touba Daaru Xuddoos Ahmadou Diongo Baye Jagal ba leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati